أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokki téléspectateur Best Net ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq ci weeru koor wi di leen balu àq di ñaan yàlla lépp lu nu ci jàmm yal na yàlla nangu ko di ñaanal sunu ustaaz Lamine Samake mi nu dalal yal na yàlla defal ko tawfiix defal ko njabootam nangul ko kooram lépp lu mu ci jaamu moom it yal na yàlla nangu ko di ñaanal sunu xalif généraux yépp yal na yàlla sàmm leen aar leen waaye di ñaanal bu baax njiitu réew mi yal na am jàmm ndax bu amee jàmm ñu am jàmm kon yal na yàlla defal ko jàmm di dellu si waat rek ci seen waxtaan yóbbalu koor mbokk yi tey dañ koy tënk rek ci fadilatu shahru siyam ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci weeru koor ndax weeru koor dafa fees dell ak i ngëneel bokk na ci rek doy na sëkk ñu wax ni weeru koor ci la alxuraan wàcc loolu rek doy na ngëneel alxuraan li muy rëy ci weeru koor la ko yàlla wàccee ci guddi laylatul xadr ba ko yàlla bindee mu nekk ca lawxul mahfuus ci guddi laylatul xadr ci la ko yàlla jële foofu andi ko ci asamaan siinu tiim di ko wàcce nag ci xasabul xawaadisi lu xew rek yàlla seet benn aaya bu dëppoog moom wàcce ko waaye ma nga jógee ca lawxul mahfuus ñëw ci asamaan bi nu tiim ci guddi laylatul xadr ci weeru koor moo tax yàlla di wax ne chahru ramadan alladi unzila fihi alquran kon na doy na sëkk ngëneel ñu ni weeru koor ci la alquran wàcc bokk na ci ngëneelu weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni law taallama ummati ma fi ramadan la tamannaw an takuna sanna kullaha ramadanun mu ni bu xeet wi xaman ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni su sama xeet wi xaman ngëneel yi nekk ci biir weeru koor kon day dinañ ñaan yàlla at mi lépp nekk koor maanaam nee na bu nu xamoon njariñ li nga xam ni moom la weeru koor ëmb kon jullit yi dañuy ñaan at mi mépp nekk weeru koor moom la wax ni law taallama ummati ma fi ramadan la tamannaw an takuna sanna kullaha ramadan mais lu tax mu ni li anna alxasanaat mujtamiatun jëf yu rafet yi yépp sunu boroom da koo dajale ci biir weeru koor mujtamiatun fiihi wa taa maqbulatun topp yàlla gi tam yàlla daf koy nangu ci biir weeru koor wa daawaat mustajabatun waaye ñaan yi yàlla daf koy nangu ci biir weeru koor wa zunubu maxfuratun bakkaar yépp yàlla daf koy jéggale wal jannatu mushtaqatun lahum ajjanatam day am yitte ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci weeru koor ajjana day xër ci ñoom moo tax weeru koor képp ku ci gën wat faatu rek sa kër mooy nekk ajjana mu ni wali shahr ramadan ñeel na weeru koor ba tey fadailun ay ngëneel yoo xam ni yu bari la kenn mënu ko takk jullit bi mënta lim ngëneel yi nga xam ni moo nekk ci weeru koor ndax bokk na ci rek ñu ni weer la woo xam ni comme niñ ko waxe woon tuftaxu fihi abwaabul janna ci la ñuy ubbi bunti àjjana wa tuxlaqu abwaaba naari ci la ñuy tëj bunti sawara wa tasifu shayatin ci la yàlla di jéng sheytaane kon weer woowu dafa fees dell ki ngëneel ndax weer woo xam ni dañ ci ubbi bunti àjjana tëj ci bunti sawara jéng seytaane weer woowu weeru fees dell ak ngëneel la waaye bokk na ci ngëneelu weeru koor siyaamu shahr ramadan woor weeru koor yu kaffiru zunuba dafay kafaara ay bàkkaar yi nga doon def laata weeru koor boo wooree ci weeru koor bi mën naa kafaara bàkkaar yooyu yépp izajtanabal kabairu boo paayee nag boo moytandikoo bàkkaar yu mag yi bàkkaar yu mag yi nag mooy lu mel ni naan sàngara wala rey nit wala yu demee noonu bàkkaar yooyu boo ko moytoo yu ndaw yi nga xam ni daf la rëcc yàlla daf la koy jéggal ndax barke weeru koor ixtaara allahu subhanahu wa taala li yunzila fihi alquranul karim yàlla moo ko tànn wàcce ci alquran ca moo ko wax inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin alquran day ñu ngi ko wàcce ci guddi gu barkeel fiha yufraxu kullu amrin hakim guddi googu ci la yàlla xàjjalee lépp ñi dund ba déwén ci la ko yàlla di xàjjalee ñi dul dund ba déwén ci la ko yàllay xàjjalee muy guddi laylatul xadri moo tax mbokk yi weeru koor lépp ay ngëneel la shahrul xayril kathir wa shahru taallumul quranul karim weer la woo xam ni jullit yi dañ ci war di jàngal quran wa xifduhu dañ ko cee war di wattu wa dirasatuhu di ko nafar fu nu toll moom weeru koor
mudaafatu ajrul amali weeru koor yàlla day ful fayu ki nga xamante ni da cee jëf-jëf ju baax ci biir weeru koor ki jëf-jëf ju baax ci biir weeru koor yàlla day ful jëfam jooju fa afdalu sadaqa hiya as-sadaqatu allati taxruju fihi sarax bi gën mooy sarax bi nga xam ni jaam bi da koo génnee ci biir weeru koor sarax bi nga xam ni moo gën ci sarax yi mooy sarax bi nga xam ni jullit bi da koo génnee ci biir weeru koor kon mbokk yi weeru koor weer la woo xam ni yammana allahu taala fihi ala ibadihi yàlla xéewaleel na ci jaamam yi lu mu leen ci xéewaleel bi rahma ci yërmande wal magfira ak njéggal wal itq min an naar ak goreel leen ci sawara xaasatan rawatina nag fii laylatul xadri bi nga xam ne moo nekk ci biir wooru koor mbokk yi weeru koor weer la woo xam ne lépp ay ngëneel la ndax mu ni daawatu saaimi laa turaddu ki nga xam dafa woor bu ñaanee yàlla du delloo ñaan gi daf koy nungu kama warada an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko yonent bi waxee ni salaasatun laa turaddu daawatuhum ñett ñi seenum ñaan yàlla du ko dàq daf koy nangu ñett ñooñu kan ak kan la as-saaimu ki woor xataa yaftira ba kera muy ndogu lu mu ñaan yàlla daf koy nangu wal imaamul aadil mbokk yi imaam bu maandu tam bu ñaandee yàlla day nungu ñaanam googu wa daawatul mazlumi ak ki nga xamante ni dañ koo tooñ mu ñaan yàlla kooku tam ñaanam gi yàlla daf koy nungu yarfauha allahu fawqa al imaam seen ñaan yooyu ñoom ñett yàlla daf koy yëkkati mu xutti niiri asamaan yi wa tufattax laha abwaaba sama yàlla ubbil ñaan yi bunti asamaan wa yaqulu rabbu yàlla daal di wax ni wa izzati maa ngi giñ ci sama tedd nga la tuharraku walaw baada xiinin seen ñaan yi day man yàlla dinaa ko nangu donte as yàlla dinaa ko nangu seen ñaan yi moo tax yu weeru koor mbokk yi weeru xéewal la xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ni man farixa képp koo xam ne dafa am mbégte bi duxuli ramadan ci dikkug weeru koor xarama allahu jasadahu ala niraani képp koo xam ne weeru koor daa teru nga am mbégte rek yàlla nee na yàlla araamal na saw yaram sawara koo xam ne weeru koor dafa teru rek nga am mbégte yàlla day araamal saw yaram sawara kon mbokk yi loolu lañ leen andi leen ci yéen yóbbalu koor ñu bàyyi xel bu baax xam ne yóbbalu koor weeru koor yooru ngëneel la weeru yërmande la weeru njéggal la weeru goreel la ci sawara ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal jullit yépp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin ليتك دوما قريب